bismillah alhamdulillah bu dee laaj bi tege mbokk mi di laaj ne dafa toppoon ci ginnaaw imaam di julli waaye imaam dafa sëlmal mu fàttee sëlmal waaye day sëlmal rek mu jeex day sëlmal rek waaye nag bu fekkee dafa jota dafa yàgg nekk dafa jota jóg ba génn doog a fàttaliku ne moom sëlmal kon ak jullam day yàqu waaye bu fekkee teel na koo fàttaliku moom day daal di sëlmal rek wallahu a'lamu. mbokk mi di leerlu ne moom kat dafa am ngànt loo xam ne mënta sangu janaba ngir tawat muy laaj bu jaxasoog soxnaam nu muy def. bu jaxasoog soxnaam day tiim bu jaxasoog soxnaam day tiim ndax li mu wax ci laaj moom nee na mënta ñàkk jaxasoog soxnaam loola sañ na ko waaw kon nag koo xam ne mënoo ñàkk jaxasoog sa soxna te boo jaxasoog soxna mënoo sangu kooku su boobaa day tiim fa in lam tajidu ma'an fa tayammamu fa in lam tajidu ma'an wa in kuntum marda aw ala safarin ñaar yëpp bu fekkee da ngaa tawat ba tax mënoo laal ndox kon su boobaa tiim lay doon. heure boo demee ba wér nag sangu janab moom mi ngi lay xaar ndax dee su ko teggi heure boo demee ba wér rek bala ngaa def dara la ngay njëkk a def mooy dem sangu janaba waaye nag julli yooyu yëpp day wér wallahu aalam. bu dee laaj bi tege mbokk mi di leerlu xam naa laajam bi xaw naa jaxasoo jigéen joo xam ne ay waajuram dañ ko maye woon ginnaaw bi mu dellusiwaat man daal mu jóge ci sëy ba bi ay waajuram faatoo ay mbokki baayam xëy na mbokki ay waajuram delloowaat ko ci sëy ba te moom taxul mu taamu ko mu ne ginnaaw bi nag dañ koo mayewaat xam nga loolu kenn xamul lan la yow dañ laa maye nga dellu si ñuy delloo la ci sëy ba kon yaa ngi ci ëpp sëy ba nga wëlbati ñu lay mayewaat loolu mënta nekk ba xamut ba xam xëy na ñoo déggul laaj wala kii laaj daa mënta laaj kon loolu mënta nekk mënuñu laa delloo ci sëy ba nag di la maye loolu mënta nekk kon bu fekkee delloo nañ la daal moom yaa ngi ci ab sëy bu fekkee delloo ga da nga koo bëggul nag da ngay taxaw wax ko da ngay taxaw ne man kat du ma nangoo dellu mu leer nañ ñi su ko defee loola mu leer ba buum googa dagg maanaam ba nga jógee ci sëy boobu mu leer nañ ñi su ko defee nag ñu lay doog a may ak waaye li feeg yaa ngi ca buum googee ñu delloo la nga nekk fa ak doonte neexu la waaye nag résisté woo su boobaa ba léegi yaa ngi ci ab sëy ku nekk ci sëy nag kenn du ko labat sax waxuma ak di ko maye kon nag bu la neexul moom sañ ngaa dem sa kër toog man kër sëy bii du ma ci dugg ndax neexuma bëgguma su ko defee loolu ñu lijjanti ko ba dindi sëy ba bu dee nag da ngaa jote woon a jote góor ga nga iddaw faaw idda amaat ci boo iddawoo ba set ba gis ñetti laab ba gis dereti ñeenteel ja su boobaa nag nga ñu doog lay mën a mayewaat wallahu taala a'lam. jigéen nag bu sëyee ba tas moom sañ na buñ ko mayewaat sañ naa bañ bu fekkee daa bëggut am na sañ-sañ lislaam mayul kenn doole nga di ko forcer déedéet sañ naa bañ wallahu taala a'lam. bu dee laaj bi tegee mbokk mi di laaj sabbi xisma nan la ko warsa di jànge maanaam xam naa a'la googu ndax buñ koy bind dañuy bind a'la nga xam ne duñ bind lee moo tax muy laaj a'la googu moo aay bi ñaari aay yu njëkk yi daal ndax ñoo bokk nuñ leen di jànge xam naa li mu bëgg a wax xam nga bu dee riwaaye warsh moom lay laaj ñoom ñooy jàng ay lee ay fee ay yu mel noona du warsa dong nag boo demee ci xaalul dañuy jàng noonu du warsa rek moo ko jagoo xëy na Sénégal moom warsa lañ gën a miin waaye laal kii ba sabbi xisma rabbika la ngay jàng doote foofa gisoo fi ab tomb gisoo fi dara allati xalaqa fa sawwa warsa nag xam naa moom lu xaw a compliqué la ndax nit ñi liñ yaakaar bokkut ak ni mu demee maanaam dañuy tere nga naan fa sawwee nga wax weegu sa wicc wee waaw axrajal mar'in ñu bari ni ñu ko yaakaar di wut noonu kooku dañ koy taqlil bu dee warsh mu ne da ngaa bëgg a jàng warsh bu wér waaw fa sawwa waaw man am sax am ko defe ne ñaar yi ma wax benn la fekk du benn wee gu set wicc bokkut ak wee waaw axrajal mar'a gis nga ko kubura loolu bokk na nga ne kuburee nga ne reegu leer naññi kon sabbih isma rabbika la'ala allati xalaqa fa sawwa noonu lañ koy jàngee insha allah wallahu a'lam. ku ci bëgg am lu gën a leer nag da ngay dem ci ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci fànn gi muy wàllu xiraa ak tajwid ndax nun kat dañ ci fortaatu rek wallahu a'lam. bu dee laaj bi tege mbokk mi di laaj ndax nit mën naa jàng alquran te fekk yére mi mu sol dafa am sobe waaw loola mën na ko bu fekkee ci ngànt la ndax ni bu dul ngànt moom loola taamuwuñ ko alquran dafa laab kon nag bu fekkee sa yére dafa laabut lañ gën a taamu mooy nga wut yére laab bu dee nag dafa nekk ngànt su boobaa nag dara nekku ci
nga bàyyi xel nag ne bañuy wax yow nga laab mooy bu dee da ngay yor téere bi di jàng bu dee da ngaa bëgg a téere bi jàng moom dañuy sant nga jàpp amma bu fekkoon da ngay tari nii kooku moom même yow boo laabul sax sañ mën nga ko maanaam bu fekkee ne laaboo maanaam daal yoroo am njàpp bu dee tari doo nga bëgg moom mën ngaa tari kooku moom borom janaba rek lañ koy wattandikuloo waaye bu fekkee ne tari doo nga bëgg kooku moom mën nga ko def moo xam laab nga wala laaboo waaye nag bu fekkee nag yow sa bopp laab nga am njàpp waaye xëy na sa yére am na lu ca taq ci sobe loola du tee nga mën a téye téere bi di jàng waaye xel na lii lépp bu ñu koy wax nag donga daara bi jàng moom taxul ñuy wax ndax donga daara bi moom yu bari du ko mën a sàmmonte ci jamono jooju wallahu taala alamu sawaaba laaj bi tege mbokk mi laaj ne dafa yor am xar waaye xar mi daa am meneen xar mu ko mbëkk wala boog da doon xeex ak moom ba tax léegi xar mi day soox muy laaj ndax dee su ko mën a tabaskee waaw dañuy xool bu fekkee soox ba dafa feeñ lool maanaam soox ba dafa fés bu fekkee daal dafa fés lool nga xam ne buy dox moom da nga koy mën a ràññee lool bu àndoon ak ay moroomi xaram dañ koy raw bu baax nga ne du mën a dox bu baax kooku moom du baax dee su ko mën a tabaskee xam ngeen ne tabaski xaram yi ngay jël di ko jaamoo yàlla dafa war a mucc ci sikk ndax yàlla kat boo koy jox war ngaa xool lu baax donte sax njóobeen bi mooy wëlbati ko lekkaat ko waaye teewul rek yàlla moom deret ji rek yàlla moom ngëm gi man li nga jublu ci rendi gi rek di ko rendi ngir jëmmam loolu rek lañ soxla dëgg yàlla buñ noppee ñun ñoo koy xéewloo waat moo tax alxuraan ne yàlla day jëmmi deretu kese ji ak jëmmi ndawal gi loola moom ak rëyaayu xar mi ci saahir nii di ko puukare wa loola ñuru ci yàlla walakin yanaaluhu taqwa waaye lim ci bëgg mooy ragal yàlla gi mu bëgg ngeen jële ko ci rek ngeen jële ko ci kon nag booy jox yàlla wutal xar mu baax ci kem sa kàttan nag waxuñu la mënoo di def waaye boo ko mënee wutal xar mu baax mat sëkk rafet rëy lépp mat waaye nag loolu bu ko bàkkoo na nga ci jublu rek jox yàlla lu baax incha allah yow mi amutit xar mi nga wut tam yemamaay bu ko xeeb ndax yàlla yéene jalay xool kon bu fekkee ne day soox goo xam dafa fés ci ni ma ko misaale kon subaa loola du baax bu fekkee nag dëgg la ma ngay soox waaye soox ba daal wax dëgg yàlla ma ngay dox ay soxlaam bu àndoon ak ay morom dana dox benn duñ ko raw wala buñ ko rawit lañ koy rawee du bari subaa xar bu may dagat naa tabaski